Bam soxla yow lañ fa walu yalla la walu bam cierno ndamal daru bam soxla yow lañ fa walu yalla la walu bam cierno ndamal daru bam soxla yow lañ fa walu yalla la walu bam cierno ndamal daru ya ñëk dem nar ci kër borom nar billahi ay gor mam cierno ndamal daru mam cierno ndamal daru billahi ay gor mam cierno ndamal daru billahi ay gor mam cierno ndamal daru way la yobbu amadul mbakiyu del su yobbu amadul mbakiyu du bayyi sunu mam cierno ibrahima ile di khadim kilay makhdam yo yaari xew xew yo yele yaari xew xew wile ko yertel fa daru mukti mam cierno se dem ge di mbettal ab kala sayyidi ibrahima mo joy le souf ew lan khabata fi ma mam cierno ndamal daru abki ala khalil ibrahima madel joy souf ah khadima jentangi joy mam cierno ibrahima jentangi joy mam cierno ibrahima beri joy lelan badabima chamamat dungaru kor wajoyna na fille wuñ kérok te tawba somna ma joy fi sandamala señchon daru ma joy fi sandamala señchon daru yal se sin te yalla mako waru warotina waru garo gawandaw mam cierno ndamal daru waru waru garaw gondaw yo metina mi mire reyne len waw ayna la khalilillahi way joy le len masami jalilahi ayna la fakhdi khalilillahi mam cierno ibrahima babulahi ayna la khudil wasi jay khalifatul khadima donalahi aina la kharmi rijalilahi cheikhul shoxi qaidilahi way man angi ñaan werde efup serigne fumay jele werde momu mayon fa daru werdul khadir mam cierno ndamal daru momu mayon fa daru werdul khadir di daraje serif abdul khadir deluma may musabatul masri mam cierno ndamal daru deluma may ma xos waxtul masri sadatun den bi doona saxri mom ko warlu won fa darul mukti ma joy fi cheikh ahmad o balla serigne musa ne ma joy fi ci ahmad o balla baye ma fo xugur ci keur mam balla ma joy Cheikh Mamadou Labibou bayam mo ap njeriñ am ciabo o ya khalilullah wi sandama mam cierno ndamal daru le getti won gor ñep di difu ak ndama wallahi saru ngoni warna turu mo joy joy mam cierno ba sa geet gi muru saru gi loxna sama xol bi wawna sa ciri laggi nañ ne cierno dem na bilay wallahi tegal talay bilay wallahi tegal talay bilay wallahi tegal talay dotuma reer ba kek don lay bilay wallahi tegal talay dotuma reer ba kek dun lay bana khalil ibrahima won ngeen yow jar yam
kerap gurey ge kerolon wa darul mukti kerap gurey ge kerolon wa daru kerap gurey ge kerolon wa daru kerap gurey ge kerolon wa daru seri mazane kerap gurey ge kerolon wa daru nene jirim najwa ngani doy jaru